بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وقديمه وسلم تسليما أفضل الصلاة وأتم التسليم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki groupe bi pencum Thiarène Jama ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi yépp di nuyu mbooleem ku ne ci groupe pencum Thiarène Jama di nuyu kilifa yépp ñu dellu siwaat na niñ ko baaxoo ànd ak yéen ci seen émission yóbbalu suba yi tey nag ñu ñëw ci bindu bu am solo muy ñuy waxtaane tey ad-dunya muy àdduna ñàkk gu mu ñàkk solo lool ak wor gu muy war doomu aadama moom la ñuy waxtaane ñu bari ci doomu aadama yi lapp ci géejug àdduna mu nax leen wor leen dox seen digg ak allaaxira muy kër gu mujj ga waaye noonu mu ñàkke solo moom àdduna noonu la fi jaam bi mën a defee jëfe loo xam ne boo liggéey mën naa am jàmm ëllëg yowmal xiyaam àdduna day rafetal ak kawam ba mu rafet waaye mu nëbbu ay coona ak i bon bon ca biiram dara waralu ko nag ngir mën a war ku xamul kese ki nga xam ne xamul àdduna jël na àdduna def ko muy léppam mu jaral ko lu ne kooku àdduna loolu rek a tax mu bëgg ko maanaam mu bëgg a war koo xam ne xamu ci dara wala def na ko muy kër moom àdduna mu doon koo xam ne ku mu àndal tey bég loola bu subaa mu jooy loola ñëw na ci xibaar yi ñu ne bu ëllëgee yomal xiyaam dañuy andi àdduna mu yor melaw màggat mu ñaaw lool ubbi gémmiñam daldi siiñ ay bëñam bu ko mbindeef yi gisee ne noo ngi muslu ci yàlla ku ñaaw kii kan la ñu ne leen kii mooy àdduna moomee ngeen nekkoon di iñaanante di ca xuloo di tuur seeni deret ci lu dul yoon yi tuur seeni deret ci lu dul yoon di dog seenu mbokk di waru ci ay rafetam kooku kii mooy àdduna moom i ngeen nekkoon lu ne ngeen defante ko ci seen biir dog seenu mbokk di rayante di xasante di tuumaalante mu jare leen lépp àdduna mu ñàkk solo moom i ngeen nekkoon moo nekk nii tey Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaara lahu nee na bokk na ci lii Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dane ma Abu Hurayra ndax bëgg nga ma wan la àdduna ma ne ko waaw yow yonent bi yàlla bi mu jàpp ci sama loxo
ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Abu Hurayrata ñu dox ba yegg ci ab sën, may gis ay boppi nit ak yax ak sobe. mu ne ma, yoo Abu Hurayrata, boppi nit ñi ngay gis mook seen bopp yi ñoo yemoon. dañoo feesoon dell ak xër ci àdduna ak dajale ko, yaakaar ne dañuy gudd fan lool nii ngeen koy yaakaare. daan farlu ci àdduna lool, di dundal àdduna nii ngeen di farloo ci dundal àdduna ak dajale ko. gis nga leen nii tey, seeni yax yi yàqu na ak seeni yaram, sagar yi ñooy seeni yére ya ñu daan sol di dem ci xew yi. ànd ak waajtaay, tey ngelaw li yaa ngi leeni sànni ci sobe yi. sobe yi ñooy seeni lekk yu neex ya ñu daan fexe ak di ci xëccoo ci àdduna. fi mu ne kenn mënu leen a jege ngir xet gu bon, ngir xet gu naqari. lii mooy mbooleem meloy àdduna yi, bàyyi leen ci xel. Abu Hurayra nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, ña fa nekkoon ñépp no jooy. kon mbokk yi, àdduna ay tool la. ay tool nag kenn du fa sax yàgg-yàgg wàcc dana am ñibbi kër ga nag mooy àllaaxira. kon ñu jàppe ko ay tool, lu am solo la. Cheikh Mouhamadul Moustapha day daana wax ne, koo desel ci àdduna mu ne ab nooflaay lay wët, nee ko na dëpp ngir dafee amut. ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di yamale foofu wax ji. yaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ca boole ñu dimbale, ca defal ñu tawfiq ñu jàppe àdduna ay tool te bañ ko jàppe kër. ñu ko jàppe kër ñëpp war na leen. suñu sang su baax ya nga xam ne ñoo ñu jiitu woon, dala ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba ya, taabiina ya, baag ci sunu sëriñ bi sunu yaakaar ji di xaadimu rasul, ñëpp àdduna ay tool lañ ko jàppe woon. ba àdduna jekkul leen dara, yóbbulu leen dara, ñoom kay ñoo jekkoon àdduna wan ko ginnaaw. yàlla yàlla def li gën ci ñun tam dëppoog li ñu gënal. in uridu illa al islaaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk seen jarbaat Xaadim Dia.